mbokki jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci suñu daje bi suñu waxtaanu tey comme ni ko Oustaz Bouchra waxee léegi moo di alquranul karim ndax daawal islamiya ñu wootee jëmee ci yàlla ci lislaam cosaan li yëpp ak sukkandikuwaay bi moo di alquranul karim ay téere yu wàccee ci yàlla bari na wante alquran la yàlla wax ne su fekkoon ne tey dafa mel ni ay jàngkat ñooy ñëw di tegaloo kon alquranul karim mooy nekk inspecteur yeneen téere ya te it sikki yi nga xam ne mën na gaar yeneen téere yu bari boo xam ne sax ci yàlla lañu wàccee woon waaye bindin waag wàccee wa ak indiga am na ci yoo xam ne sax duñ xam ku ko bind loolu dafa gaarul alquranul karim kon nag jullit yi war nañoo xam seen téere bi nan la jógee ci yàlla nan lañ ko boolee ba nga xam ne sikka du ci nekk ci loolu nag dafay aajo gëstu boo xam ne bu gudd la tax na ba nit mënut a matal lépp xanaa kay da nga ciy jël rek yenn tomb yoo xam ne yu yitteel la yàlla nag tawfiq ci moom lañ koy jële alquranul karim mbokk yi alquran am na ay tur yu bari yama cay tudde nag mooy alquran ak kitaab ak furqaan danaa ci tudde zikru danaa ci tudde tanzil mën naa ca tudde it waxyu loolu yëpp la ko jëmmal mooy fi yàlla di wax naan alif lam ra tilka ayatul kitab wa quran mubin kooku xijari la ak fi mu naan alif lam mim dalika alkitabu la rayba fii ak fi mu naan tabaraka alladi nazala alfurqan ala abdi ak fi mu naan di ko tuddee zikru mooy fi mu naan saad wal quran di dikr fi ñu ko tuddee tanzil mooy fi yàlla di wax naan wa innahu la tanzilu rabbil alamin fi mu ko tuddee waxyu mooy fi yàlla di wax naan in huwa illa waxyun yuuxa mu nekk ci suratu nañ mi kon yëpp ay tur la yu téere bi tudde na ko bari nag ay tur day tekki ngëneel ak teraanga yi ka ñuy tudde ki alquran nag bi mu wàccee li tax mu wàcce mooy pour ñu settantal ko ñu waaru ca ndax am na ay digal am na ay tere wàccul lu mooy jubbanti doomu aadama génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer génne leen ci kéefër yóbbu leen ci gëm yàlla ak wóolu yàlla wóolu am ak yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji subhaana kon alquran ci sabab yooyu tax ñu wàcceeku ci sayyidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla di ko wax naan wàccee naa ko ndax nga waar ak alquran ñi ragal bés bañ leen di fang wandir bihi alladina yaxaafuuna an yuxcharu ila rabbihim kon ma ngi mel ni loolu dafay junje dara ci mashahid yowm alqiyaama kon ndekki mashahid yowm alqiyaama waxeewuñu woon yéefar yi ñëpp la woon rawatina julit ñi alladina yaxaafuuna an yuxcharu ila rabbihim ñi nga xam ne ragal nañ bés bi ñu leen di fang ñu jëm ci seen borom ñooy ñi gëm yàlla kooku ana am la naka noonu li tax ñu wàccee ko duhul rek pour ñi gëmul waaye ñi gëm itam ñu waar leen ci innama tundiru man ittabaa dikra wa xashiya rahman bil gayb kooku yaasin la ak itam li yàlla di wax naan wa uxiya ilayya hada alquran li undirakum bi wa man balag wax yu nañ ci man alquran bi ndax ma waar leen ak moom ak képp ku lii dina jot si ci moom naka noonu wa hada kitabun anzalnahu mubarak musaddiqu alladi bayna yaday wa litundira umma alqura wa man xawlaha ci la naam bokk na ci sabab yi tax it téere bi wàcc mooy mu génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer nan ko waxee woon léegi gis nga alquran a ngi naan alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka li tuxrija annaas min adulumaati ila nuur suratu ibrahim naka noonu téere bi dafa ñëw moom alquran ndax yonent bi man cee jaar di biral nit ñi seeni wuute fu ñu wuute mu indi ak leeral moo tax alquran di wax naan wa ma anzalna alayka alkitab illa li tubayina lahum ladi ixtalafu fii
kooku naxli la naka noonu inna anzalna ilayka alkitab bilxaq li taxkuma bayna naasi bima araka allah kooku nisaa la dañ ko wàcce rek ndax nga àtte nit ñi ci li la yàlla wan ci leerug alquran mbokk yi kon alquranul karim muy téere yàlla bi doomu aadama yi ci kaw suuf lu seen xam-xam bari bari lu ñu am avancement ci wàllu technologie mu ngi mel ni nekkuñ ci dara féet topp ñu téere bi di ko jëfe di ko déglu ci li muy wax di ko déglee ka tere kon nag téere bu mel noonu ndeke kon war nañoo xam li nekk ci moom naka noonu yàlla waxoon na ñu jiitu woon te amoon téere lu mel noonu nee na yéen day du ngeen nekk ci dara ak fu ngeen mën a toll feeg jëfewu leen li ci téere bi qul yaa ahlal kitaab lastum ala shay'in xatta tuqimu tawrata wal injil wa ma unzila min rabbikum kooku ci maayida alquran téere la ba mu wàccee nit muy doomu aadama gëm na ko wala am na ci ñoom ñu ko gëm waaye jéggi na leen ba jinne it gëm nañu ko am na ci jinne yi ñu gëm téere bi kooku mu ngi mel ni défi la maanaam taxaddi la diine wala téere bu wàcc nit gëm ko jinne it gëmaale ko loola dafa bari wut moom te loolu alquran wax nañu ko ndax jinne yi ñoo fi njëkk ñëw yàlla bind na jinne balaa muy bind doomu aadama wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samuum kooku suratul xijari la li tekki loolu yépp moo di ne dañuy bëgg a wax ne am na fi yeneen mbindeef yu tudd jinne yoo xam ne gëm nañu téere bii gëm nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te alquran a ko tegtale qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarun min al jinn fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi wala nushrika bi rabbina ahada kooku suratul jinne kon mbokk yi téere bii di alquran yàlla ko wàccee ci seydina muhammadin alayhi salaatu wasalaam jaarale ko ci jibril moo daan indi waxyu gi li tegtali loolu mooy li alquran di wax naan qul man kaana aduwan li jibril fa innahu nazalahu ala qalbika bi idnillah ci baqara ak li yàlla di wax naan qul nazalahu ruuxul qudus min rabbika bil haqq li yusabbita alladina amanu ci suratu naxli ak li mu naan nazala bi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almundirin ci suratu shuara yii day tekki ne jibril moo daan indi wax yu alquran jëlee ko ci yàlla kon téere bi di alquran mbokk yi wàcc na waaye dafa wàcc ci làkku arab usat wecc li ko tekki mooy li yàlla di wax naan inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun ci yusuf ak li mu naan kitaabun fusilat ayatuhu quranan arabiyan li qawmin yaalamuun ci fusilat ak li mu naan inna jaalnaahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun ci zuxruf kon mbokk yi nu bokk yàlla ndéem xam nañ ne alquran ji dafa ñëw di teqale dëgg ak i caaxaan te alquran mooy jum maanaa leer gi nga xam ne mooy leeralal julit yoon wi mu war a jaar alquran baywul dara lu jëriñ doomu aadama lu mooy mu digal ko ko wala luy lor doomu aadama lu mooy mu tere ko ko moo tax yàlla di wax naan ma faratna fi lkitaabi min shay ci suratul an'am ay ngëneelam nag bari na ba mënee su ko lim waaye mën naa wax rek ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne man shagalahu alquranu wa dikri an masalati aataytuhu afdala ma uti assailin kooku Tirmisi moo ko génne alquran bokk na ci ngëneelam ku mu soxlaal ba toogoo di ñaan yàlla dara na alquran nga di ko jàng rek yàlla ne jarul ngay ñaan danaa la jox lu ëpp lu gën dañuy jox ñi doon ñaan Tirmisi moo ko génne Seydina Ali radiallahu anhu dafa wax ne déggoon na yonent bi di wax naan xadis bi Oustaz Bouchra wax na ci léegi muy xadis bu gudd boo xam ne daf ne sa takunu fitanun ka qitaai leyli almudlim qultu ya rasulallah wa ma almaxraju minha qaal kitaabullahi tabaraka wa taala fihi naba'u man qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbarin qasamahu allah wa man ibtaga alhuda min gayrihi adallahu allah huwa xablullahi almatin wa nuruhu almubin wa dikru alxakim wa huwa siratu almustaqim huwa alladi la tazigu bihi alahwa wala taltabisu bihi alsinatu wala tashaabu maahu alara wala yushbicu minhu alulama wala yamulluhu alatqiya wala yaxluqu ala kathrati raddi wala tanqadi ajaibuhu
wa huwa alladi lam tantahi aljinnu id samiathu an qaalu inna samicna qur'anan ajaban ila axiri min man alima ilmuhu sabaq wa man qaala bihi sadaq wa man xakama bihi adala wa man amila bihi ujira wa man daa ilayhi hudiya ila sirat almustaqim axrajahu tirmisi fi saxix kon loolu doy na ci nga ni la alquran yonent bi ne téere la boo xam ne xibaaru ñëwee ma ngi ci xibaaru ña nar a ñëw mu ngi ci bu xew-xew amee ci diggante nit ñi moo leen di teqale ci dëgg bi téereb dëgg la waaye caaxaan nekku ci képp koo xam ne bàyyi nga ko ngir leneen ci àddina yàlla damet la kuy utam njub te jaaroo ci njubum alquran yàlla réeral la kon alquran mooy bu mu yàlla gu dëgër mooy leer gi mooy waar gi alquran mooy yoon wu jub wi alquran mooy li nga xam ne ay bànneex mënu koo jàngaloo alquran mooy téere bi nga xam ne ay làmmiñ duñ ko lëntal alquran mooy li nga xam ne ay pexe duñ tax mu def ay cël-cël bay lënt alquran mooy téere bi nga xam ne borom xam-xam yi duñu ci suur alquran mooy téere bi nga xam ne ñi ragal yàlla duñ ci yokkat alquran mooy téere bi nga xam ne nafaraat ko loola du ko tax a ràpp mooy téere bi nga xam ne ay kéemtaanam du jeex mooy téere bi nga xam ne jinnee sax ba ñu ko déggee mënatuñoo moom seen bopp lu mooy dañoo ñëw ne ñun dey gëm nañu dégg nañ alquran ji yéem gëm nañ ko kon ku xam-xamu alquran yonent bi ne raw nga waaye mu ne ku wax ne yàlla nee na mu ne dëggu nga waaye ku attee li yàlla wax mu ne maando nga ku jëfandikoo li alquran wax mu ne ñu fay la ku woote jëmee ci alquran mu ne jubal nañ la ci yoonu jub loolu Tirmisi ko wax kon téere bi mbokk yi yàlla moo ko wàccee ci sayyidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam ngir mu jottalinu ko te yàlla moo ñu jox garanti gaddul ñu ne téere bii maa ko wattu Oustaz Bouchra wax na ko léegi maa ko wattu ba du sànku maa ko wattu ba du jaxasoo ak i caaxaan maa ko wattu ba cheytaan yi mënu cee dugal dara moo tax alquran di wax ne wa innahu la kitaabun azizun laa yatihi albatil min bayni yadihi wala min xalfihi tanzilun min hakimin hamid kooku fusilat la mu wax ba tey ci xijari na inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafizun kon téere bii bokkul ak téere yi ndax yàlla moo joxe garanti ne maa ko wattu kenn du ci dugal lu ci bokkut kenn mënu cee génne lu ci bokk kon téere bi Oustaz Bouchra buñ bëggoon a dellu ci histoire yi ak wàccam mën nañu wax ne atam juróom-benni téeméer ak fukk ak benn muy 611 ci juddu Jésus-Christ muy Isa ci la tàmbali di wàcc te balaa muy wàcc itam fekk na wax yu dogoon na fekkoon na relation bu waroon a am diggante asamaan ak suuf xibaar di ñëw gëj naa ñëw lu mel ni juróomi siècle maanaam lu jege lu ëpp juróomi téeméeri at daal gannaaw ga la Jibril door a ñëw nag di indi lool téere bi nag wàcc na ci yeneen bi diirëb ñaar fukki at am ñu wax ñaar fukki at ak ñett nit ñi tàmbali di dugg ci diine ji di ñëw ay mbooloo di ñëw ay kuré di ñëw benn benn bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nag yéeg na ci rafiqul ala muy génn na jamono te loolu altine la woon fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu atam fukk ak benn ci gàddaay ga mu ngi toll woon ak 632 ci juddu yonent Yàlla Isa maanaam juróom benni téeméer ak fanweer ak ñaar ba yonent bi di génn àddina rek am ñu daal di murtat génn lislaam bokk na ca ku tudd Musaylama alxanafi moom lañ daan tuddee këddaab moom nag ba mu murtatee génn lislaam ak arab yu bare bari fekk na jamonoy Aboubacar Sadiq moo fi nekk Aboubacar nag ne ñii foog ma xeex ak ñoom bëgg dellu si leen ci dëgg ci la yónnee ku tuddee Ikrimati ibn Abi Jahl kooku ndaw la woon mu ngi bokkoon ci jeunes dëkk ba mu dajeek ñoom ci xare bu siiw bu tudd Xarbul Yamaama waaye yàlla dogal Ikrima ñu gañe ko mu yónniwaat ku koy dimbale muy Sharhabil ñoom ñaar yëpp Musaylima ak yéefar yi murtat gañe leen Babacar nekkoon nag danaa yónni ku kenn dut gañe ci la yebal nag jàmbaar ju mag ja Xaalid ibnul Walid mu ànd ak ñu bari Musaylima bu mu ko déggee daje naag Xaalid
ak xare boo xam ne boobu Musaylima mu ngi am ñeent fukki junney xeexkat waaye Xaalid boobu moom it jàmbaari muhaajiriin ak lansaar yépp ñu ngi ànd ak moom xeex la woon bu metti waaye xeex ba la ca shahid génn àddina ci sahaaba yi nee nañu dem na ba mat ay juróom-ñaari téeméer ñu shahid waaye gannaaw ga yàlla indi ak dalam Xaalid songaat ak gaayam ña dal ci ñu murtad ña rey ñale jàpp ñale ñiy daw dugg ci tata yi ñuy dem ci xeer yi ñu dugg ci xur yi ñu topp leen nag benn saar bu ñu naan Barraa ibnu Malik mu ngi bokkoon ci leen saar moo leen topp bëgg ubbi tata ja ñu làqatu ñépp dugg fekk leen fa Musaylima al-Kaddaab fa lañ ko fekk mu bëgg a daw Wahshi ma reyoon Hamza ca xareb Uhud moom moo ko dabi barey Musaylimatul Kaddaab ci xarbul Yamaama ñu bisi nañ nag Omar ibnul Xataab dal di xalaat ne xeex bi de ni mette ak li ci dee ci ay saxaaba ak ñu wattu alquran lii buñ ci jógut ak pexe bu yàggee alquran dina réer ndax ñi ko wattu yépp kon dinañu dee mu ñëw wax ko Babacar daal taxul mu juboo ci ne yent bi defu ko woon du ko def mu ne ko baax na yal na la yàlla ubbi sa dënn sa xel wala sa xol mu ne ci loolu Babacar dem ba yàlla won ko loolu mu daal di woo moom Babacar daal di woo nag kuñ tudde Zeyd ibnu Saabit kenn ci magu sahaaba yi la woon ne ko man daal damaa bëgg léegi nga boole alquran ni mu teqalikoo ci dënni góor yi ndax alquran bi lii ma ngi ci dënni ñi ko mokkal lii ma ngi ci ay xobbiti garab lii ma ngi ci bànqaasi tàndarma lii ma ngi ci ay xeer yu weex yu ñuy bind lii mu ngi ci ay yeex yu ñuy bind sahaaba bu mag boobu nga xam ne nag mooy Zeyd ibnu Saabit lañ sant ne na dajale alquran balaa moo réer ndax bind nañ ko gaa am na fu mu ne waaye fokk ñu dajale ko loolu ci xilaaf ak Babacar la woon waaye ci ndigalal wala ci diisoog Omar ibnul Xataab la woon gannaaw xarbul Yamaama léegi nag Zeyd ibnu Saabit gannaaw coono bu métti métti fexe na ba dajale lépp lu ñu bindoon ci yax yeeg deri kéwél yeeg ci bànqaasu tàndarma yeeg xeer yi weex yépp ci benn béréb waaye nag tegalewul saar yi ni mu war a tegalu loolu al Buxaari yi wax yi may wax lenn li maa ngi ko jëlee ci Buxaari lenn li maa ngi ko jëlee ci Muslim lii ci Tirmisi lii ci Abu Dawud lenn li ci Nasaayi lenn li ci Qurtubi lenn li ci Anbar yi yooyu ñooy terme mooy ñi xam ne ñooy référence yi sama wax jële Buxaari yi nag dafa wax ne li mu déggee ci Zeyd ibnu Saabit daal mooy gannaaw xare bi Yamaama Babacar dafa yónnee ci moom mu ñëw fekk Omar a ngi toog mu ne ko dégg nag métti na ci saaba yonent bi ci xare bi Yamaama ragal naa léegi nag jàngkat yeeg tarikati alquran yi yépp dal di dee moo tax ma bëgg ñu boole ko mu ne waaw mu ne Omar a ngi toog waxul dara Zeyd ne ko waaw naka la ñuy defee loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon mu ne Omar a ngi noppi waxul dara Babacar ne ko waaw aw yiw rekk ci ne ndax yow xaleel nga yow ku réyam xel nga yow kenn mësul laa tuumal ci dara yow yaa daan bindal yonent bi waxyu gi yow bi alayhi salaatu wasalaam amma Abdullah ibn Mas'ud li Qurtubi wax mooy mokkalutoon alquran yi yépp ci jamono yonent bi li mokkaloon daal mooy juróom-ñaar fukki saar la ca des ibn Mas'ud ma ngi ko mokkal gannaaw bu yonent bi génnee àddina lii la Qurtubi nekk ci li moom waaye mbokk yi sikk nekkut ci ne tànn gi Babacar tànn ak Omar ak Ousmane ñu tànn Zeyd ibnu Saabit ne ko bindal alquran mbir a tax ndax kii tere alquran ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk yonent baa ngi dund di ko fekke dëgg-dëgg moo gën a yelloo ci ñu ne ko kon boole ko ndax yow am nga seede wax nga ko ci kanam ki mu wàccoon ci moom mu ne la nii la kon lii rek moo tax rawaate na ba Babacar seede ne yow day xalel nga ku mokkal alquran nga yaran bind wax yu te mosuñ laa tuumal ci dara te mu ngi ko wax ci kanam Omar ibnul Xataab te kenn weddi wut loolu kon Zeyd nga ne loolu la am lii nag tekki wut ne dañuy jam personnalité Abdullah ibn Mas'ud déedéet ndax Babacar mii ak Omar mii radiyallahu anhuma Zeyd moo leen gën a mokkal alquran te taxut nag ñu wax ne Zeyd a leen gën kon kii it noonu rek la Yazid ibnu Haarun dafa wax ne wuute nekkut ci jullit ñi ne Abdullah ibn Mas'ud faatu na fekk sax jotu la mokkal lépp
waaye li ma bëgg tënk foofu rek moo di ne mokkal alquran wattu ko ci xol ci jamono yonent bi du wutoon kenn ñu bari la woon ñu mokkal alquran bi yonent bi dund Babacar Sadiq Omar ibn al-Khattab Ousmane ibn Affan Ali ibn Abi Talib Tamimu Dari Ubadat ibnu Samit Abdullah ibnu Amru ibnu al-Aas ci lan saar Ubay ibnu Kaab Muaz ibnu Jabal Zayd ibnu Sabit ak Abu Zayd ak Abu Darda lii mooy li nga xam ne moom la ulamaawu taarix nettali te Qurtubi indi ko Buxaari yi indi ko alimaamul Buxaari moom dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na àddina fekk alquran ña ko boolee lépp Abu Darda yi ak Muaz ibnu Jabal ak Zayd ibnu Sabit ak Abu Zayd mooy Saadu ibnu Ubayd lii la Buxaari ak Muslim nettali waaye Ibnu Tayyib dafa wax ne waxi Buxaari yi ji tekkiwul ne jamono yonent bi ñii rek ñoo mokkaloon alquran waaye la muy tekki moo di ne bii yonent bi di nekk jamono ñeneen itam mokkaloon nañ ko waaye ñi ko mokkalee ci gémmiñu yonent bi ñooñu mooy ñooñale waaye ñeneen ñi amal na fekk dañ ko mokkalee ci kibaaru saxaaba muy saxaaba yu bari kon nag ndax riwaaye yi indi ne al ayima al arbaa muy xulafa al arbaa ba Aboubacar Omar Ousmane Ali mokkal nañu alquran yooyu yu wér la te Buxaari yi saxal na ko Muslim amaa ni saar yi tegaloo nag ñu di ko gis tey saar yooyu nit ñi sax xawoon nañ ci wute ci niñ koy tegale waaye Ibnu Tayyib dafa wax ne boole alquran tegale ko am na ñoo xam ne dañ ko doon tegalee ci nim njëkke wàccee jël yu makk yi teg yu madina yi am na téere boo xam ne fatiha ci jiitu amoon na kaamil boo xam ne borom a ngi ko tàmbaloon ci iqra ndax moo njëkk wàcc loolu mooy kaamilu Ali ibn Abi Talib Abdullah ibn Mas'ud kaamilam bi Malik yow mi dina tàmbale woon mu teg ci fatiha teg ci baqara teg ci nisa Ubay radiyallahu anhu kaamilam alhamdulilah la tàmbale woon teg ci nisa teg ci Ali Imran teg ci An'am Laaraf ak Maïda kon niñ ko tegalee nii saar yi am na ci saaba yi ñu ci amoon wuute waaye li wér te naa la ko wax léegi ca kanam moo di ne aaya yi ni mu tegaloo yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tegale woon nii makki bi mu ne fii la madini bi mu ne fii la kon tartibul ayaati wa suwar wa wad'ul basmalati fi awaili suwar min annabii sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ko defal boppam mu ne loolu moo tax bi mu indee baraat defu ci bismillahi rahmaani rahim ñu itam defuñ ko ci mu ne lii moo gën a wér ci liñ fa wax kon nag mbokk yi li sikka nekkul daal mooy ni ñu toftalee ni ñu tegalee aaya yi ak saar yi ak xaraf yi yépp mu ngi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te jibril moo ko wax noonu aaya day wàcc jibril ñëw na yonent bi def ko ci saar sàngam def ko ci aaya sàngam ci place sàngam ibnu wahab wax na ne dégg naa malik di wax naan innama ullifa alquranu ala ma kaanu yasmaunahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aboubacar al bari dafa wax ci téeréem bi tudd radd ne yàlla dafa wàcce alquran mu nekk lu booloo ba ci asamaan si féeteeg àddina mu di ko teqale ci yonent bi muy topp événement yi xew-xew yi ci ñaar fukki at aw saar daana wàcc ngir mbir mu xew aaya daana wàcc di tontu ku doon laaj jibril daal day ñëw ne yonent bi aaya bii dugal ko ci saar sàngam ci place sàngam ci aaya sàngam xaraf bii nii lañ koy waxee aaya bii fii lay nekk saar bii fii lay nekk te kooku moo di xaatimu nabiyina alayhi salaatu wasalaam moom it nii la ko jëlee ci rabbul alamin borom bi tabaraka wa taala loolu moo tax ulamaul qiraa ne kon ku mujjee aw saar wu jiitu wala nga jiital saar wu mujj mu ngi mel ni yàq nga naseb aaya ak xaraf ak kalimaat ak baati alquran te kenn mënta am wenn lay ci jël baqara jiital ko ci ali imran lu may ba te jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ci moom lañ jëlee tartib bi ndax jibril moo daan dikk ne da'u hadihi sura mawdia kada wa kada min alquran wa kaana jibril yaqifu ala makani al ayat niñ ko maasee nag ak ni ñu defee tomb yi ndax bind bu njëkk bi amuloon maas amuloon i tomb te ñëpp mënuñ ko jàng parce que dafa gudd diggante baalin bi ñuy sant abul aswad duwali mu def ca lam ca def ak ci jàngoon suratul baraa inna allaha barinul mushrikin diggante wa rasulihi wa rasulahu ba loolu nekkoon fa coow ba arabi bi tuuboon
dal dina may itam comme yàlla dañ na ci yonente bi dégg nga ak yéefar yi may dañ naa ci ñoom Omar ne ko wax nga lu bon mu ne xanaa déggul kii ni muy jàngee loola moo indi woon ñu ne kon nañ ko maas gii nag ak tomb yi Qurtubi dafa wax ne ma ngi am ci jamonoy état abbasique muy dawlal abbasiya te ku naan Xajaaj ibnu Yusuf as-Saqafi moom moo ci gënoon a yëngatu mu ne Abdul Malik ibnu Marwan dafa digaloon Xajaaj boobu ma nga ca Waasit ne ko na nga farlu dal di defar alquran mu ne booba la ko bindalu ñu maas ko tomba ko dagg ko juróom-benn fukki xisib mu wax gouverneur ba nekkoon Irak muy Xasan ak Yahya ibnu Yaamur ne nañu taalif ab téere booba ñu ngi ci dëkk bu naan Waasit téere boo xam ne day jàngal nit ñi ni ñuy jàngee alquran la ca wér ci riwaaya ñu jël ko la ca wérul ci riwaaya ñu bàyyi ko mu ne loolu moo tax ñu taalifoon ci benn téere Ibnul Mujaahid wax na ko ci téere bu tudd al qiraat naka noonu Zubaydi indi na ko téere bu tudd al tabaqaat jëlee ci Mubarrid dafa waxoon ne ki njëkk a tomba alquran mooy Abul Aswad ad-Du'ali naka noonu Ibnu Sirin moom itam amoon na téere boo xam ne ne na Yaxya ibnu Yaamur moo ko tombal maasal ko loolu moo rot ci boole alquran amma xarafi alquran ak aayam li jagoo xarafi alquran mu ngi mel ni lim nañu ko konte ko ci ni ko imam Qurtubi waxee Abu Muhammad al-Himaani daf ne Xajaaj ibnu Yusuf moo boole jàngkat yeeg mokkalkat ci alquran yeeg bindkat yépp mu ne wax leen ma alquran ñaata xarafa ci nekk mu ne ñu di ko compter mu gannaaw mu ne fekk nañ ne 34 074 la mu ne wax leen ma ñaata xarafa ci nekk itam ñu ne ba ñu ñaata xarafa ci nekk wax ngeen ma ko fan mooy digg bi mu ne ñu di ko compter ba ne digg bi mooy wal yatalattaf ci suratul kahfi mu ne leen ñaata aaya ci nekk ñu ne ko juróom benni junne yi aaya moo ci nekk loolu nag wuute la ndax waa Màkk ñoom dañ naan ñoom 600